bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baaraam bi nekk bës sem. rangooñi baadoola jooyi jirim mooy siim cerey buur. tey nag ñu ñëw ci épisode juróom-benneel bi ci rangooñi baadoola ñi ngi tolloon fi police ñëwee biir kër Madiagne waaye nag Adama wax leen ne leen Madiagne nekku fi ba tax ñu daal di xëccoo ak moom bunt bi daal di jëm ci biir kër gi ngir fekk fa Madiagne nag xam na ne mbir fi mu ne xew na mu daal di tiit lool ba ñaq tooy xipp xam na ne fi mu ne nii ñi ngi daw di dugg si ci biir kër gi ngir fekk si ko waaye moom tiitaangeem tax na mu daal di làqatu ci ginnaaw photoy saal bi daal di dugg ci ginnaaw toog fa ñoom ñu daal di ñëw daal di xool fépp waaye mënuñoo teg bët kii di Madiagne fekk booba Madiagne mi ngi wax ci xelam naan man mii day tey tuskare ñeel na ma mi ngi wax cim xelam naan ak njubadi day ndakete moom amul ak mujj xam nga ne fii ma dugg ak làqatu gii may def su fekkoonte ne jub naa tey jii wala ma jaar fi ma war a jaar duma am dara loo xam ne dinaa ko ragal wala ma koy tiit tey jii nii waaye tey jii maa ngi nii ci samay digg nawle ci samay doom ak samay soxna ñu nar a xaw wi sama sutura te tey lenn teguma ko lu dul njubadi goo xam ne dëkke woon naa ko xawma nag lan mooy am pexe tey jii nii waaye nag bi ñu xoolee gisuñu kii di Adama ñu daal di koy laaj mu ne leen Madiagne de dafa voyage booba ba léegi yàgg na waaye ñibbiseegul ndax yéen a ngi nii yéen a xoolal seen bopp ci biir kër gi yépp waaye comme tegu leen ko bët wan na leen ne moom nekku fi kon kay loolu daanaka jërul nekk fii di insister ak di wax di laaj waaye moom mii di Madiagne fi mu dugg mi ngi ne xujj noyyi bu baax sax ñemewu ko ndax xam na ne tey jii mbir am na bi loolu amee nag ñu daal di leen di xamal kii di soxna si daan ne ko su fekkente ne nekku fi baye boo nga jekk yow ñu yóbbu la ba keroog ñu koy mën a teg loxo bi loolu amee nag ñu daal di koy napp mu daal di tiit ndax jàpp na ne moom mii danañ ko jël daal di koy yóbbu ba loolu waral mu ne déet man kay kenn duma yóbbu ndax man xaw ma lu ngeen ko yóbboo defuma defal new ma sama juróom-ñaari maam yépp amu ci kenn koo xam ne mës ngaa dugg kaso man xawma kaso xamaanuma kaso defuma defaalew ma xawma lenn loo xam ne Madiagne def na ko ba tax ñu koy yóbbu ngeen ñëw bëgg maa jàpp man mii di ma yóbbu loolu nag moom man xalaatuma ko benn yoon dafa nga ne man jàmm ji ma xam fii xëy yeewu ndekki ba suur ba añ jotee ma añ bu reer jotee ma reer bu guddee ma taal sama kilim tëdd seen kaso yu tàng yee man danaa fa dem di leen fa tëddal naan damay xaar Madiagne ñu ne ko soxna si lii ñu la wax daal moo am baye boo nga defaru daal di koy napp kenn ku ci nekk daal di jàpp benn loxo ñu daal di ne ko baye boo nga daal di ñëw dem mu daal di tiit daal ne leen déet Madiagne génnal fii nga lijjanti ak ñii li nga def mi ngi nii ci ron photo yi man nag wax dëgg yàlla du sama bopp moo ma gënal bañ naa la man defuma defaalew ma kon nag man de bis buñ ma ci yóbboo man ma gën a dee ñépp daal di xëccal boppam li nga xam ne moom mooy photo bi kii di Madiagne daal di génn cëy xam nga ne gii toroxtaange àdduna ak li ci biir jëru ko benn yoon waaye ku jubadi lii dong mooy doon ak mujjam àdduna ak li ci biir jarul ñu fekk la ci sa biir ak njaboot di la toroxal ba tax ngay dugg ci ay ron matelas wala ngay dugg ci ginnaaw photo ngir ragal a dem waaye bi loolu amee mu xëccal boppam sées bi daa di koy wax mu génn bi mu génnee nag ne xujj di xoole ak bët yu xonq yi ñaq tooy xipp daa di torox ci biir ak njabootam ñu dem daa di koy jàpp bi ñu ko jàppee nag takkal ko seen ceen yooyu ñu jiital ko ngir yóbbu ko ci oto bi Adama tàmbalee yuuxu ngir ne tey jii dey xawma lan moo doon mujjug Madiagne di yuuxu di jooy naan bu leen ko génnee kër gi waaye mami ne ko yaay kay yow tey jii amoo dara loo wax ndax bu nu yóbboo sama papa tey jii yow yaa tax doomam yi ñoom ñépp nekk ci kër gi di jooy ndax ñoom ñépp kenn xamagu ci
lan la seen papa def ba tax ñu jàpp ko tey jii nii manote ay loxoom dugal ko ci oto police bi ngir yóbbu ko. mu doonoon bis bu tiis ci waa kër Madiagne metti lool ànd ak tiis ak ay naqar dugal nan Madiagne ci oto police bi ngir yóbbu ko. Madiagne ma ngay dem. cëy yàlla ak njub dey lépp lu ko waay jëndee rek jar na ko. Madiagne daldi def guddeem gu njëkk ca kaso ba ñu téye ko ci police bi. mi ngi ci biir ne xujja ki bëtam te li ko yóbbee du lenn lu dul ak njubadi rek. bi loolu jàllee Fatima gàddoon na ay bagaasam dem ci kër bàjjanam bii di mère Awa. bi mu demee daldi jël taxi déggante ak Malick mu tegtal ko kër gi fi ñu dëkk léegi mu daldi dem. bi mu demee daldi wàcce ay bagaasam yu bari dugal ci biir kër gi ndax moom bi muy ñëw waxu leen woon lan moo tax muy ñëw ci kër gi. bi mu wàccee ay bagaasam yu bari daldi ñëw ci kër gi mère Awa ak Nafi ak Malick jaaxle nañ ci lan moo war a tax kii di Fatima ñëw ci kër gi. bi mu ñëwee ñu toog jàmmante waxtaan waaye nag kanam gi xaw naa triste lool. Malick ne ko yow de tey jii dafa mel ne sa yaram dafa neexul lan moo xew ndax boo fi daan ñëw ni nga daan sawaree ak bi ngay wax ak man téléphone ni nga mel ne dafa mel ne tey jii bokkut ak ni nga daan mel. fekk na boobu Fatima yëgul sax li nga xam ne moo xew ci ginnaaw bi ci pàppaam. mu ne leen tey jii de dama ñëw ngir dëkk si ak yéen. bi mu waxee lool nag jaaxal na leen lool ndax kii di Fatima dund gi mu tàmm ak ni mu neexee nan la war a mën a bàyyee fii di seen kër daal di ñëw dëkk ak ñoom ñi nga xam ne dañoo néew doole amuñu dara. loolu nag jaaxal na leen lool dañoo jàppoon ne sax day kaf. Malick ne ko yow Fatima danga bari ay kaf xam nga ne nan ngay bàyyee seen kër gee di ñëw di dëkk si ak ñun yow xam nga lépp xam nga ne seen situation bokkut ak suñ situation. Fatima ne ko lii ma lay wax dey duy ay caaxaan dama ñëw ngir dëkk si ak yéen ndax sama papa Madiagne dey dama génne. ñu daal di jaaxle ñoom ñépp daal di waaru laaj ko lan moo tax Madiagne génnee la këram. mu ne leen yéen xam ngeen ni ma mel ak sama papa moom daanaka mus ñoo juboo ak man bu baax ndaxte dey ñoom ni ñuy def ak ni ñu mel ci seeni mbokk man dama koo melul ba tax na loolu lañ ma meree. gis ngeen jamono ba ngeen ñëwee ca kër ga ni ñu leen taxawoo te dégg naa ca lu nekk waaye ma muñ xam ne yéen sunuy mbokk ngeen. sama papa dey ci yow mii Malick ci yow lan jotee ndax yow gis nga ne yabal na ay yoon ay nit ci yow ngir ñu jëflante ak yow ngir ay mbir yu ngeen amoon. loolu nag bu toogaan ca kër ga di ko wax dama ko daan wax ne ko papa Malick mii ak mère Awa sunuy mbokki deret lan te it néew nañ doole lépp loo xam ne mën nañ koo def ñu def la ko ci kaw suuf war nga koo mën a daal di muñ ndax tey jii de yow yaay ki leen waroon a taxawu. loolu nag saa yu ma ko daan wax da leen daan metti ba tax na ñoom waa kër gépp dañ maa jàpp daal di may tongu ba bu mujj bii may waxee ak ñoom defuñu lenn lu dul ne dañ may daal di génnee kër gi. ba sama papa wax na ma ne ma boo amee jom jëratul nga fiy ñëw benn yoon te comme dangaa nopp Malick ba tax fu nu waxee nga koy jëlal kàddu soo demee su ngeen nobantee jërul ngeen ñëw fii ci man sax di wax may naa la ko ci xol bu sedd guy yi ndax ñoom fi mu ne loolu lan jàpp seeni xel te yow Malick umpule woo ne yow maag yow sequñu dara lu dul ay xarit lan jàmm lañu seq ak it mbokk gi dox suñu diggante. waaye bi mu waxee loolu nettali ko li baayam wax nag Malick xelam tàmbalee am ci lu mu dem waaye nag da koo jàpp ci xelam rek waxul dara. mère Awa ne ko loolu lépp nga wax day dëgg la waaye day Madiagne day man musumaa gis nit ku mel nii ne moom ci àdduna ndax yow day nit ku baax nga su la neexoon nga xeeb ñu su la neexoon it
bala sa papa génnee nga mën ngaa dem feneen foo xam ne mën nga faa dëkk ak ñoom waaye defoo ko dangaa ñëw ngir dëkk ak ñun. Fatima ne leen loolu lépp amul solo, man mën naa dëkk ak yéen, su ngeen doon toog ay fan du ngeen taal danaa ko muñ te yàlla tax. tey lépp lu ngeen am mu néew mu bari man dinaa ko bokk ak yéen. tey dinaa fi toog ci ngor, lépp luy liggéey bu jigéen war a def man dinaa ko def, muy togg di fóot di yàq di bale di def lépp man dinaa ko def. ma di leen laajaale ndax jigéen ju mel ne Fatima mii yomb na. ñoom ñépp seeni xol daldi tooy ndax Fatima mii doonul nit koo xam ne yomb na ci mbokk gi, ci xeeti mbaaxam ak jikkoom ak yaroom ak léppam. bi loolu jàllee nag Baay Sàmba daldi ànd ak Malik, ndaxte day ci ginnaaw waxante woon nan ñoom ñaar. Baay Sàmba ne ko dafa am liggéey boo xam ne dafa am fu mu ko bëgg a yóbbu, kooku day kuy jàppale ay nit la ngir mu yoral ko fa wàllu lu jëm ci benn ferme boo xam ne dañuy yar ci biir di bay di def lépp, koo xam ne borom alal la te day jàppale nit ñi bu baax. bis bi ñu waxoon ngir mu yóbbu fa Malik ñu dem jot na, ñoom ñaar ànd nañ daldi dem. bi ñu demee nag ñu daldi toog Baay Sàmba xamal ko ne ko sëñ Moustapha yow dey ki ma la doon wax mi ngi nii, nit ku baax la te jàmbaar la, ku nangoo liggéey la, ku nangoo sonn la. teyit bëgg naa nga jàppale ko ndax ndaw la ku bëgg a taxawu yaayam la, sonn na lool ci àddunaam, daanaka ba mu jugee ba tey mënta dem fenn. teyit yow yaa xam nga lépp ndax leeral naa la lu bari. nekk na ak nijaayam boo xam ne lu bari loo xam ne waroon nañ koo def ci seen àdduna moo leen ko daal di xañ, ba tax na fi mu ne nii kër gënu dëkkoon sax dañ koo daal di génn, te dara waralu ko lu dul seen nijaay boo xam ne moom moo ko jaay. ñuy dund ay jafe-jafe àdduna yu metti. bëgg naa mu nekk ci yow liggéey, waaye it mu jàngale liggéey bi ngir ëllëg yàlla kenn xamul lan lay daal di dogal. teyit seen nijaay jooju leen waroon a taxawu ëpp leen doole fopp waroon leen a dimbali, dafa mel ne da koo far soppali ngànnaay doole jooju di leen ko xeexe ak di leen caw. mettit woo xalaat rek teg na leen ko ci seen àdduna. moo tax dafa mel ne man sax dama mujj soppaliku doon seen nijaay ngir bëgg mu am ndam ci àddunaam, ba lépp loo xamante ne ab jullit ak nit ku baax da koy am ci teraanga rek moom mii mu am ko, ndax yéene naa ko te kenn gënu koo yeyoo, te it ku bëgg a taxawu yaayam la ak dimbali ko. kon nag lépp loo ko defal mel na ne man mii nga ko daldi defal. ba loolu tax na kii di Moustapha daldi leen xamal ne leen dégg naa li nga wax te dëgg la, te it ay moroomam yàgg nañu fee jaar liggéey ak man, waaye sunu borom dimbali la leen bu baax ci seen wàllu àdduna. moom mii day su góorgóorloo doon koo xam ne jàmbaar la nangoo liggéey, dara nekkul ci moom ci ay caaxaan wala leneen, lépp lu ay moroomam am fii nii wala lu ko raw man dinaa ko ko defal. ndax man teraanga ji nga xam ne yàlla dénk na ma ko, man xam naa ne ala kulli aal damay dee bàyyi ko fi, te lépp loo xam ne nag def naa ko ci njariñ ak teraanga moom rek mooy doon loo xam ne dana ma jariñ, waaye lépp loo xam ne bàyyi naa ko fi te defuñ ci lu baaxit du ma jariñ tus. kon nag man bala maa faatu alal ji ma yor dinaa ci jaamu yàlla, képp koo xam ne man naa ko cee taxawu ma taxawu ko ci, ndax man jàpp naa ne defal sama compte bàmmeel moo gën di duunal samay compte banque. ëllëg ma bàyyi fi njaboot goo xam ne dañuy jël sama alal di ci taxawaalu mu may fekk ca biir bàmmeel. allahu akbar. teyit képp ku yàlla dénk teraanga waroo def lenn lu dul jël teraanga jooju xam ne wërsëgu ñeneen da cee nekk yàlla séddale loola,
waaye tey jii bari na ñoo xam ne yàlla da leen a dénk alal dénk leen teraanga séddale looloon waaye dañoo jël alal jooju ngir di ko xeexe nit ñi ak di leen not ak di ko puukarewoo ak di ko taxawaaloo. moo tax man ba ma demee ba xam ne lu baax rek mooy jariñ doomu aadama, lépp loo def ci lu baax moo lay jariñ, lépp loo deful ci sa alal du la jariñ tuus, ci laa bàyyi lépp ngir man dëgmal ci jàppale nit ñi. waaye daal li ma mën a garanté mooy su góor-góorloo te nekk ci li mu war a nekk, lépp loo xam ne bëgg na ko rek moom dina ko daldi am insha allah. daldi ne ko bis sàngam kon na daldi xëy si fii ma yóbbu ko mu tàmbali ngir nekk ci liggéey bi. Baay Sàmba daldi sant Sëñ Mustapha bég ci moom bu baax ci jàppandal gii nga xam ne defal nag ko. ñu daldi ànd jug dem, waaye Malick kontaan lool daldi sant yàlla xam ne moom de bu fekkee jàmbaar rek ak góorgóorlu moo koy may li mu bëgg, kon xam na ne moom dina ko daldi am, ndax daray caaxaan du ko def. te it dal na xel rafet njortu ci ne buntu xëy na mi ngi waaja daldi feeñ. loolu waral ñoom ñu daldi dem. bi loolu jàllee nag kii di Madiagne mi nga xam ne jàppoon nañ ko yóbbu ko ca kaso ba daldi koy tëj. xibaar bi tàmbali na am ñoo xam ne jot nañ ci, ba ñi nga xam ne ñooy ay mbokki Adama tàmbali cee jot, ba sax seeni mbokk di ci waxtaan. leen rek lañ lay ñaan nga abonné wu sem vidéo bi daal di commentaire ndax vidéo bi mën a tasaaroo fépp. am bis am ñaar ñu ciy waxtaan, waaye mu laaj ko ne ko ndax yow yëg nga ne Madiagne dañ koo jàpp. mu ne ko man kay loolu laa dégg. Madiagne de ci njuuj njaaja ko njublang rek la dëkkoon te moom daa bewoon. man li ma ci gënoon a metti mooy ki nga xam ne moom mooy Adama doon nit koo xam ne ku bew a bew la, xeet nit ñi teg boppam fu mu àggul. ay mbokkam sax moom nawloowu leen benn yoon, bëggul kenn koo xam ne dana daldi daagu ci seen biir kër gi ñëw fa seet si leen wala dara, ndax jàpp nañ ne li ñu bëgg ci teraangay àdduna yépp am nan ko. moo tax man de seen kër ga dama leen koo daldi bàyyee, sama tànk du fa jaar, du ma fa dem, du ma fa dugg. ñoom ñépp kenn ku ci xamati ay mbokkam amul. yeneen xarit yu bees leen wut yeneen àndandoo yu bees, ndax nee nañ ñoom ñooñu lañu tollool. waaye comme seeni mbokk amuñu dara tax na ñu daldi leen di xeeb, waaye nag loolu moom lu ma leen yéene la ci seen àdduna. Madiagne de maa la xamal ne fii li mu def ci ak njublang yépp danañ ko tëj ba damm caabi ja. li mu njublang lépp de bu jaayoon këram gi sax du ko mën a daldi fay. te sax man dama leen koo yéene, ndax su fekkonte ne ay nit ñu baax lañ seeni mbokk lu baax lañ leen di yéene, waaye bon ku ko def ak soxor ak iñaan ak xeeb say mbokk, su fekkente ne danga am ay tolof-tolof wala ay kii ak say mbokk dañ ciy maandu te duñ def lu dul yéene la ab safaan dong lan la yéene, duñ la yéene leneen. moo tax doo gis menn mbokkam mu fa jéem a dem wala naan da koy jéem a seeti. lii day wane ne rek képp koo xam ne am nga say mbokkit te tegoo leen fenn, boo duggee ci tolof-tolof it duñ def leen lu dul seetaan la ak toog di la xool rek. ndax comme dangaa man sa bopp ba faale woo kenn, ndax nit moom su ajee boppam ba ca kaw di séen nit ñi ci suuf ñu mel ne picc ci moom, nit ñeet suñu téenee di la xool picc ngay doon ci ñoom rek. kon nag nañuy respectante. waaye nag bi loolu jàllee benn bis am koo xam ne dafa daldi ñëw kër Madiagne, moom tamit ci bunt bi la taxaw daldi sone. bi mu sonee nag ñu ubbil ko. biñ ko ubbilee mu xamal leen ne leen ndax fii mooy kër Madiagne, ñu daldi ne waaw. mu jël leetar bi jox ko Nafi, waaye Nafi jël leetar bi xamul nag lan moo nekk ci leetar bi, mu daldi koy yóbbu ci yaayam. bi mu yóbboo leetar bi ci yaayam xamal ko ki ko andi dafa laaj ndax fii mooy kër gi, ñu wax ko waaw,
waaye mu jël leetar bi daldi ma koy jox. bim ko joxee mu liir ko moom Adama. bi mu jàngee leetar bi di jàng leetar bi ba mu yàgg mu daldi jël loxo bi taf ko ci gimiñ gi di liir leetar bi ba mujj yàgg rek mu daldi yuuxu, waaye ñaari doomam yu góor yi daldi daw ñëw. bi ñu ñëwee nag fekk Adama daldi daanu ci saal bi tëdd. mu doon mbir mu doy waar moo xam ne waa kër gi sax ñoom xamaguñ lan moo nekk ci leetar bi ak lan lay liir. ku bëgg a xam li nekk ci leetar bi ak nu mbir mi demee ñi ngi lay xaar wax nga xaar ñu ci beneen épisode bi. ma di la laaj yow mi seetaan lan nga jàpp ne moom moo war a nekk ci leetar boobu sa xalaat. teyit ma di la laaj beneen laaj, Malick ak Fatima lan nga xalaat ci ñoom. kon nag beneen épisode bii di ñëw dina neex lool te yëngu. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tax te na tax ndax tax mu fax dox ba nax baa ñépp dégg na ma.